am na tuuti nag ay wute ndax maa ngi tiim fulku bi nga xam ne sëñ alxaaji moom la mujj bind xëy na mooy koor gi fi njëkk fekk koor gi incha allahu rabbi moom laa tiim moom laay xaaje wuute yi mooy day mel ni fulku bi xasida yi mu indi yu ci bëri dana indi seeni tënk nga xam ne xasida gi nangam barab sangam la tàmbalee tënk bi it lii la day wute nag fulku bi daa wute tuuti ak fulku bi nga xam ne moom sëñ Abdou Lahad moom sëñ son bi bind moom day mel ni fulku bi mu bind ni mu ko bindee day mel ni xasida yi bëri day duggante nga xam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم barke Borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyuwaat ñëpp te di leen ziyaara di dikkaat ak yéen ci laabirante ak yéen ci xasidaay Sëriñ Tuubaa yi ba tey xaadalahu llaahu maxtaara lahu tey nag ñu yóg yéen ci téere bu mag te siiw lool muy al fulkul masnuun al masnuun min az-zikril masuun muy diwaan bu màgg lool te bari ay mbóot lool sëñ bi wax ci lu bari moom sëñ mag waxal ko boppam ci ay mbindam bu ko defee mu wuteeg téere yu bari wala diwaan yu bari ndax moom ñu bari maase nañ ci ne sëñ bi moo ko dajaleel boppam nga xam ne day wuteeg yeneen diwaan yi ngay gis lu mel ne Quraaniya bi ngay dégg wala nga koy gis wala lu mel ni diwaanu salawaat wala am ndax wala xeeti diwaan yooyu yëpp moom ginnaaw sëñ bi la ko mag ñi dajal ci seen pasteef ak seenu xër ak seenu bëgg sëriñ bi ak seen yitte ju kawe li ci ëpp jamono sëñ Abdou Lahad la tàmbale waaye bu dee al fulkul masnuun moom day mel ni sëriñ bi ci boppam moo ko dajalee boppam wax nañ ne ci yeen Jolof la ko dajalee xam naa du sore atum woksasin mooy 1326 ndax bi ma koy xool day mel at mi mu ci mujj a tudd at moomu la nga xam ne mi ngi tudd at yi di tudd at yi ba ci at moomu waaye ginnaaw bi mu tudd at moom day mel ni bariwut at yu mu ci tuddaat waaye loolu moom solo si taxul mu bari lool li ci gën a siiw daal te gën cee tasaaroo mooy sëñ bee ko dajaleel boppam ci yeen Jolof la ko dajalee xasida yi mu ci dajale it li ci ëpp ci géej gi la ko defee am na ci benn yoo xam ne gànnaar la ko defee ak xam na benn yu mu ci defee ci yeen Jolof mu wax ci lu bari nag kon ngir bañ a guddal niñ ko defee woon ci diwaanu Quraaniya bi rek ñuy fàttali ne seen mbokkum taalibe bi la ba tey Xaadim Juuf moo nekk ci kàddu gi mooy wax noonu niñ ko defee woon ci Quraaniya bi def ko ñaar fukki xaaj ak juróom-ñeent moom lañ fas yéene defaat fulkul masnuun bii def ko ñaar fukki xaaj ak juróom-ñeent yoo xam ne képp koo xam ne daa bëgg dundale weeru koor gi ci jàng al fulkul masnuun mën na koo jëfandikoo nga xam ne bis bu set ak xaaj ba muy jàng ba bis bu mujj bi mooy séentu bu njëkk muy ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñeent incha allahu rabbi xaaj yi li tax muy am solo ci ni ñu koy xaajee ci Quraaniya bi ak fulkul masnuun bii ñu tiim fas yéene koo xaaj incha allahu rabbi li tax xaaj am solo mooy dañuy fexe ba saa booy tàmbali da ngay tàmbalee ci tàmbali wax booy daaneel tamit da ngay daaneele ci fu wax ja daanoo ndax sëñ bi day mel ni ay waxam noonu la tàmbali ga da ngay xam ne mi ngi tàmbali bay daaneel it day daaneel ci biiru xasida da ngay day tàmbali wax daaneel tàmbali wax daaneel bu ko defee loolu it day mat a xam mat a bàyyi xel beneen ba ca gën a amaat solo it mooy ci biir xasida yi sëriñ bi day bind ak xasida ba noppi bindaat geneen xasida sësale leen di ko tudde ay seex nga xam ne wax jëm tàmbali woon ci xasida gi da koy mottalu ci geneen xasida gi bu ko defee nag lay gën ca loola mooy boole ñaari xasida yi jàngandoo leen ñaari maxanaa yi mottalante wax ji tàmbali daanu bu fekkee ne mën naa nekk dañoo def nag suñu kéem kàttan bis bu set ñaari xasida yu ci làng doon ay seex sëñ bi dugalante leen nga xam ne moo ko defal boppam dañuy fexe ban bokk benn bis nga xam ne da nga leen jàngandoo te it xaaj yi dañoo fexe ba bis bu set li ngay jàng ak li ngay jàng boo xëy si waatee ñooy tolloo nga xam ne xaaj yëpp ñoo tolloo li ñuy ëppante benn kayit ñaari kayit lay doon kon loolu li ndimbalul sëñ bi tey taw fay xam joo xam ne yaakaar naa jàppandi na lool li ci ëpp solo daal te mu gën cee mat a bàyyi xel képp koo xam ne daal mënoo koo defal sa bopp mën ngaa teewlu audio bi daal di yor téere ba nga yor ndax danaa fexe ba téereb sëñ Alxaaji Mbàkke fulku bi mujj bind moom laa tiim nii waaye ku yor beneen fulkit da nga ko ci mën a defal sa bopp ndax danaa wax tàmbali turu xasida ngay tàmbalee ak fa nga yem bayit wa ngay tàmbalee ak fa nga yem te nee naa diiwaan bi yenn xasida rek la nga xam ne tàmbali fulku bi ba ci mujjug limaaxin yenn xasida yi rek la kon téere bu waaye mën a yor rek ci fulku dana ko mën a xaaje noonu te it jàpp naa dana dëppoog bëggu sëñ bi dana dëppoog tamit ay teggin ndax da nga tàmbalee fa nga war a tàmbalee daanele fa nga war a daanele bu ko defee doo dagg waxi sëñ bi benn yoon kon ngir bañ a guddal noonu rek la am na tuuti nag ay wute ndax maa ngi tiim fulku bi nga xam ne sëñ alxaaji moom la mujj bind xëy na mooy koor gi fi njëkk fekk koor gi incha allahu rabbi moom laa tiim moom laay xaaje wuute yi mooy day mel ni fulku bi xasida yi mu indi yu ci bëri dana indi seeni tënk nga xam ne xasida gi nangam barab sangam la tàmbalee tënk bi it lii la day wute nag fulku bi daa wute tuuti ak fulku bi nga xam ne moom sëñ Abdou Lahad moom sëñ son bi bind moom day mel ni fulku bi mu bind ni mu ko bindee day mel ni xasida yi bari day duggante nga xam ne doo xam sa xasida gee fu mu tàmbalee ak fu mu yem bu fekkee ne miinoo xasida yi doo xam it nuñ ko tënkee li ci ëpp
waaye bu dee bii moom day mel ni bu ci nekk ab tënkam li ci bari bokk ab tënkam dana ko indi ci tàmbali gi nga xam ne xasida gi nii la tudd fii la tàmbalee fii la jeexee loolu doonul loo xam ne sëñ alhaaji moo ko sosal boppam waaye fa mu ko tiiman di ko sotti noonu la ko fa gisee kooke it fa mu ko tiiman neneen la ko fa gisee waaye loolu moom taxut ñu wutee ndax yenn xasida yi mooy dikk yenn bayit yi ñooy dikk kon day mel ni lii daal day gën a mel ni lu gën a leer rek te gën a jàppandi moo tax képp ku ko am mën na koo jàngee jàpp naa ne mooy gën a leer ba tey it ku yot fulkub sëñ Abdou Lahad bi it nga xam ne moom la nit ñi gën a miin moom la njëkk di jànge mën nga ko jànge waaye du tey boo teeloo audio bi di nga xam fa ngay tàmbale ak fa ngay yem ci ndax dinaa tudd turu xasida gi danaa tudd turu bayit bi bu ko defee ñaar fukki xaaj ak juróom-ñeent yi juróom-ñaari xaaj rek nga ciy dagg ak xasida loolu li ko waral mooy xasida ga muy nekk fa nga ko daggee day doon xasida gu gudd foofu ngay daggee tamit fexe naa ba ci tàmbalikaay ngay dagge ci tàmbali ci fi ngay tàmbalee day doon ab tàmbalikaay fi ngay daaneel tamit day doon ab daaneelukaay nga xam ne boo ñëwaatee da ngay mën a tàmbalee foo xam ne mënees na faa tàmbalee li ci des yëpp moom ci xasida ngay tàmbalee jeexale ci ak xasida nga xam ne xaw naa wote tuuti ak quraaniya bu mu day mel ni tàmbalikaay yëpp ay xasida la daaneelukaay yëpp tamit jeexitalu xasida la noonu lañ ko defe woon waaye fulku bi xasida yi daa ràbbaloo ba tey fulku bi am na ci tënk yoo xam ne xasida gi sëñ bi da koy tënkee baat sàngam wala ay wax sàngam bu ko tënkee noonu ba noppi daal di ci sësalewaat yeneen bayit yoo xam ne du nekk ci tënk bi loolu it jàpp naa ne sëñ bee ko defal boppam loolu ay benn xasida la ci bu ko defee it am na ci yoo xam ne moom bu dee fulkub sëñ Abdou Lahad bi mu bind yooyu moom ni mu ko bindee la waaye maanaam xasida yi du doon benn waaye moom ni mu ko bindee day mel da leen di sësale da leen di ràbbale lu mel ne tey boo jëloon xasida ak wala xadd karam na ak xasida ak rom naa day mel ni nu mel noonu la ko def ba tey xasida ak usni ala man bi fatxi la xay bi yuftin ma allahu kun fayakun ak marami amdallahi day mel noonu la ko defee xasida yu bëri bëri la yoo xam ne daa bind rek mu jàll kon loolu mooy li nga xam ne mën waroon nañ ko cee leeral képp koo xam ne tamit am na dégg-déggu boppam wala gis-gisu boppam wala mu gis lu gën a wér it xaaj yu gën a wér xaaj yi ñu koy xaaj it mën naa bañ a déglu sax kii bi te daal di jàpp la gën a wér te xam ne mooy lam njëkk a gis te xam ne loolu mooy li gën a wér lii dañ ko def rek ngir jàppate tamit xëy na mooy gën a jàppandi te it mënees na cee dimbandikoo incha allahu rabbi kon fii la tàmbalee bu dee fulkub sëñ alxaaji bi da ngay tàmbalee xat wu njëkk wi ci fulku bi ba ci xatu fukk ak juróom mooy xatu 15 page 15 page bu njëkk bi ba page 15 ngay tàmbalee page 15 yaa ngi daane la ci biir Taysirul Asir bu ko defee Taysir it sëñ mag bi ci ay jamonoom da ko génne woon bi nekkee njaareem jox ko waa daaray kaamil ne leen dee leen ko xat moo kaamil yi ngeen may jàngal nga xam ne bis bu set dañ daan jàng daaray kaamil juróomi kaamil sëñ bi joxoon leen di leen jox ay xatmu di leen jox xatmu yàgg mu génn Taysir jox leen ko ne leen mooy xatmu bu ma leen mujjee jox ci li gën a siiw loolu noonu la ko waxee ginnaaw bi mag ñi jëlee Taysir nag di ko jàng ba yàgg dañ ko def juróomi xaaj nga xam ne juróomi kaamil yi ñuy jàng saa bu ñu jàngee ab kaamil dañuy jàng ab xaaj ci Taysir bu ko defee Taysir looloo tax ñu mën koo xaaj juróomi xaaj yoo xam ne yu bokkut la sëñ bi it wax nañ ne bi mu gisee xaaj yooyu ci Taysir ñu koy xaaj waxuñ ci dara moo tax boo tàmbalee ci xët bu njëkk wi ci fulku bi ba ci xëtu 15 mooy page 15 da ngay taxaw ci xaaj bu njëkku Taysir mi ngi tàmbalee mi ngi jeexe ci salli wa salli man yaa musawiru ala ladi bi atat na suwaru nga xam ne page 1 ngay tàmbalee ba page 15 mooy bis mu njëkk bi bu ko defee saa bu ma nee barab sangam ngay yem fa ngay yem doo ko jàng da nga fay taxawlu nga xam ne boo xëy si waatee foofu ngay tàmbalee kon page 1 ngay tàmbalee ba page 15 yem ci bayitu salli wa salli man yaa musawiru ala ladi bi atat na suwaru boo xëy see bisum ñaareel bi nga tàmbalee page 15 boobu ci xaaj bu njëkku Taysir salli wa salli man yaa musawiru ala ladi bi atat na suwaru ba ci page 33 page 33 yaa ngi ci xasida goo xam ne day tàmbale xasida ak lëmm la alaalawul xalqu wal amru xasida googu la mi ngi tàmbale alhamdulillahi alladi liyan fatax bu dee koo xam ne fulku bi mu yor bi nañu turu xasida ga ci xasida googu nga yem boo xëy see bis ba ca topp yaa ngi tàmbalee page 33 ba page 49 yaa ngi ci xasida gum tënki allahu googu daa bokk ci xasida yi nga xam ne sëñ bi da koy tënk ba noppi yëpp dugalaat ci yeneen bayit maanaam sa sëlwaat ci yeneen bayit allahu la tàmbalee xasida gi waaye da ci sës yeneen bayit yu bëree bëri moo tàmbalee ajabanil maliku wa huwal waasixu page 49 ci fulkub sëñ alxaaji Mbàkke mi bu dee beneen fulku yi nga tàmbali nga dégg turu xasida gi wala turu tàmbali bayit ba nga mën koo marqué bis ba ca topp da ngay tàmbalee page 49 ba page 66 yaa ngi yem ci xasida ak wa amma man amana wa amila saalihan fa lahu jazaa'ul husna wajjahtu lillahi alkarimil barri foofu ngay yem bu ko defee bis ba ca topp nga tàmbalee page 66 ci xasida googu ba page 82 page 82 yaa ngi yem ci xasida ak fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfuruni xasida googu ngay yem li tax xaaji am solo mooy xasida googu fi mu ne xasida gim sa solool li tax jàng xasida gi yam ba mu jeex du gën mooy xasida googu ak gëm sa solool sëñ bi da leen a ràbbale nga xam ne moo leen bind
boole leen boppam sësale leen ràbbale leen nga xam ne ay seex lan ma ngi ko wax ci jeexitalu xasida googu ca bayt mujj ba naa jiitukal yow ma shukran wan saraftu ila madhil muxafa bi iqbalin wa idbaari nga xam ne kat mi ngi doon sant yàlla ci xasida googu muy fazkuruni azkurkum waaye nag maa ngi jëm ci tàgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida ga ca topp muy mu tënkee ko wa innaka la ala xuluqin azimin moo tax boo tàmbalee page 66 ci bis boobu ci xasida gu ama man amana wa amila salihan da nga yem ci page 82 ci xasida ak fazkuruni nga xam ne boo xëy si waatee yaa ngi tàmbalee page 82 jàng xasida googu mu jeex sësale ca ca sëñ ba sësale woon ba page 100 page 100 nag boo fa eggee doo jàng xasida gi ba mu jeex da nga yem ci baytu njëkk bi ndax xasida gi daa gudd baytu njëkk ba ngay yem waaye nag tàmbali gi wax la baytu njëkk mi ngi tàmbalee yaa rabbana salli salatan tadfahu li ghayri nahwi kullama yurawihu nga xam ne baytu woowu ngay yem bis ba ca topp nga tàmbalee page 100 ba page 118 ci xasida wa aqridni muqraja sidhen wallaytu qablal yawmi amma bixtu moo tàmbalee noonu bu ko defee page 118 ci xasida gu nga yem ci bis boobu bis ba ca topp nga tàmbalee page 118 ba page 133 page 133 boo fa eggee doo jàng xasida gi ba mu jeex ndax daa gudd kon bis bi day ëpp bu ko da nga yem ci baytu juróom-benneel wa ngay yem baytu juróom-benneel wa tàmbali wax la bu ko defee da nga fa mën a yem moo tàmbalee akramanil baaxil karimul multaxat bi tardihi li xayri naxwi man jaxat ci baytu boobu ngay yem bis ba ca topp nga tàmbalee page 133 ba page 147 mooy xasida ak xaala laa taxaf najaata bi izni rabbihi xaada leen najaata xayun laa yamut wa man xalaani kafahu satwal mumit wala satwul mumit foofa ngay tàmbalee bu ko defee bay bis ba ca topp yaa ngi tàmbalee page 147 ci xasida ak xaala laa taxaf googu ba ci page 164 ci xasida ak wallahi minallahi minal abdi ila rabbi foofu ngay yem page 144 mooy xasida gi tàmbalee wajhalil baaxi alladi kaffal adat ila siwaaya maa yuwassilul madat 164 bu ko defee bis ba ca topp nga tàmbalee page 164 ba ci page 181 tamit xasida googu doo ko jàng ba mu jeex yaa ngi yem ci baytu fukkeel wi ak juróom-ñaar ca suuf la bu dee fulkub suñu alxaaji bu dee beneen fulki nga xool turu tàmbalik baytu dinaa ko wax baytu fukkeel ak juróom-ñaar la bu dee beneen fulku baytu wi la moo tam ne yaa rabbi inni taibun awwaabu laka wa antal ghafiru tawwaabu page 181 ci baytu woowu wax naa saa su ne baytu ma ne fa nga yem doo ko jàng wala xasida ga boo xëy si waatee ngay tàmbalee foofa bis ba ca topp nga tàmbalee page 181 ba page 199 page 181 ba page 199 moom it doo jàng xasida ga ba mu jeex ci baytu yi ngay yem mooy yallaahu yaa xayyul ladhi laysa yamut maa li anis sana alayka min sukut bayit boobu nga yem ndax doo jàng xasida ga ba mu jeex bayit ba day bayit xasida ga day xasida gudd bis ba ca topp nga tàmbalee page 199 ba page 217 page 217 boo fa eggee da ngay taxaw yaa ngi taxawee ca xasida ak laysal birru an tuwallu wujuhakum bu ko defee doo ko jàng bis ba ca topp ngay tàmbalee 217 ci xasida googu nga xam ne xasida ak laysal birru ngay tàmbalee bis ba ca topp page 217 ba ci page 232 ci xasida ak allahu ala ma naqulu wakilun foofu nga yem xasida ak allahu ala ma naqulu wakilun moo tàmbalee ansatu yowmal arbu'i fil buxur xasidatan misla rimahin fil buxur allahu akbar bu ko defee page 232 foofa nga yem ci bis boobu bis ba ca topp nga tàmbalee page 232 ba page 249 page 249 yaa ngi yem ci xasida gum tënk bismillahi rahmani rahim moo tàmbalee bismillahi qad badatu rajiya minhu taala an akuna najiya bis ba ca topp nga tàmbalee page 249 ba page 269 page 269 mooy xasida gi nga xam ne ay xaraf la ko def araf wu ne mu def ci bayit yu bari da nga ñëw ba ci xarful faa yi foofa ngay tàmbalee xarful faa foofa ngay yem ci page 269 nga xam ne bis ba ca topp xarful faa yi boobu mi ngi tàmbalee faja anil akramu fil xamisi israda lil amira fil xamisi mu dee page 269 foofu nga yem bis ba ca topp nga tàmbalee page 269 ci bayit woowu ba ci page 287 page 287 tamit yaa ngi ci biir xasida ak asmaa ahlu badrin moom it daa gudd du neex a jàngandoo ndax fa nga jóge moo tax bu ko defee da nga yem ci bayitu juróomeel wi nga yem mooy yaa rabbana salli salaatan tarfahu biha ilayka amali is yaqahu bu ko defee loolu it xëy na dana xaw a woyofal loolu nga xam ne foofu nga yem boo xëy siwaatee dooga tàmbalee page 287 ci bayit woowu mooy yaa rabbana salli salaatan tarfahu ba ci bayitu 304 foofu it danaa fi taxaw tuuti leeral fii bu dee fulku bii nga xam ne moom la sëñ Alxaaji Mbàkke mu jëbind boo demee ci page 282 ci biir xasida googu mooy xasida ak asmaa ahlu badrin am na bayit wu mu fa jëloon ci page 282 moo nekk nii nga xam ne boo bindee bayitu boo jàngee bayitu wala yahab
bi ahli xarfi taa'i wa billadi munfaridun bizaa'i da nga cay teg taharatan min jumlatil adraani wa kaw na zilli rahmatal aqraani moom dañ ko jëloon doo ko jàng baytu wa suxri daa an naamiyan li talxa wala yesux busharatan wa farxa bu ko defee noonu la demee boo jógee foofu boo jógee 204 page 287 ci biir xasida ak asma ahli badrin ba page 304 fa nga yem ci xasida ak wa innaka la ala xuluqin adim bis ba ca topp nga tàmbalee page 304 ba page 321 page 321 ci xasida la muy xasida ak radiyallahu anhum wa radu anhu moo tàmbalee radiya anillahu fi kulli layat nga xam ne foofu nga yem bis ba ca topp nga tàmbalee page 321 ba page 338 mooy xasida ak subla salaami moo tàmbalee sa'altu rabbi xaalixal kawnayni 321 ba 328 mooy bis ba ca topp bis ba ca toppaat nga tàmbalee page 338 ba page 349 page 349 nga yem yaa ngi yem ci xasida ak wana yee jaxlallahu lil kafirina alal mu'minin sabila moom bu fulku yëpp bind nañ tënk ba bu ko defee bis ba ca topp nga tàmbalee page 349 ci xasida googu ba page 372 page 372 nga yem ci xasida gi mu tënkee iqra wa rabbukal akramu page 372 ci xasida gi mu tënkee iqra wa rabbukal akramu wala sax mu tudde ko noonu ndax mi ngi tàmbalee xasida ga allahu xayru munzilin bi manzili wa xayru man jaada bi xayri nuzuli nga xam ne xasida ga la tudde noonu xasida ga sax noonu lu ko tënke nga xam ne loolu mooy tënkub xasida ga iqra wa rabbukal akram bis ba ca topp nga tàmbalee page 372 ba page 387 page 387 tamit baytu ñaareel wa nga yem ndax day xasida gudd goo xam ne doo ko mën a jàngandoo ci bis bi waaye baytu ñaareel wa nga yem ca page boobu mooy page 387 moo tàmbalee wasalli ya bari'u wal tusallima ala alladhi bihi hadayatal ulama foofu nga yem ci ñaareelu baytu wa bis ba ca topp nga tàmbalee page 387 ba page 404 page 404 ci baytu njëkk wa nga yem wasalli ya muxsi alal musamma bi alamil yaqini wa huwa asma foofu nga yem ci page 404 bis ba ca topp nga tàmbalee page 404 ba page 419 page 419 yaa ngi yem ci xasida ak masalul jannati lati wa'dal muttaqun xasida googu nag am na ci fulku boo xam ne jël na ca bayit yu baree bari toll na ci fukk ak juróom benn wala fukk ak juróom-ñaari bayit yoo xam ne da koo jël xëy na dañu bëgg a dugg bu dee fulku bii nag sëñ Alxaaji Mbàkke bind na bayit yëpp moom ba ci fulku sëñ laat biit yaakaar naa bind na bayit yëpp waaye am na ci fulku yoo xam ne dañ caa jël bayit yu baree bari bis ba ca topp nga tàmbalee page 419 ba page 436 parce que santan yaa ngi ci xasida wa ma zalika ala llahi bi azizin xasida googu nga yem bis ba ca topp nga tàmbalee page 436 ba page 450 ci xasida gum tënke subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin moo tàmbalee subhana rabbiyal azimil barri subhana rabbiyal azimil barri foofu nga yem bis ba ca topp nga tàmbalee page 450 ba page 464 page 464 ci xasida gum tënke gum tudde asmaawu soxar te ñëpp xam ko wala boog ñu bëree bëri xam ko mooy atabalil mamarakal awtaani baaxin ahadani min ashaytaani bis bi topp ci bisu mujj bi foofu nga yem nga xam ne bis bi topp ci bisu mujj bi yaa ngi tàmbalee ci 464 boobu ba 482 nga xam ne ataaba ngay tàmbalee ba 482 mooy xasida allahu kun fayakun googu boo xoolee yeneen fulku yi day mel ni duñu andi sax tënk bi waaye bu dee fulku bi sëñ Alxaaji bind na tënk bi bu ko defee foofa nga yem ci page 482 mooy usni ala man bi fatxil xaybi yuftini moom it li ci yéeme mooy xasida gi mu sasoo loolu mooy xasida ak Muhammad marami andallahi ahwi sarmada ñoom ñaar ay seex lan nga xam ne boo tàmbalee ci 464 ci xasida ak atabalil mamarakal awtaani da nga ñëw page 482 ci tàmbalik allahu kun fayakun nga taxaw bis bu mujj ba nga tàmbalee allahu kun fayakun googu ti usni ala man bi fatxil xaybi yuftini ba ci mujjug limaaxin boo jàngee limaaxin ba noppi jàngatar ci maan ji mu doon bis bi mujj di dëppook ñaar fukki fan ak juróom-ñeent insha allahu ci weeru koor bu ko defee loolu mooy xaaj yi nga xam ne képp koo xam ne amul xaaj yu gën a leer wala boo xam-xam bu gën a leer wala mu jële fu gën a wér mën naa jëfandikoo xaaj yooyu mooy fulkub sëñ Alxaaji Mbàkke muy fulku bu mën a doon boo ko tiimee di nga ko mën a defee noonu te boo ko defee di nga tàmbalee fa nga war a tàmbalee daanele fa nga war a daanele doo dagg waxi sëñ bi benn yoon juróom-ñaari xaaj la nga ci gis ci biir xasida ngay daggee loolu li ko war mooy xasida yooyu day gudd lool ba doo ko mën a jàngadoo ci bis bi nga xam ne da nga taxaw fa nga war a taxawee daanele fa nga war a da nga tàmbalee fa nga war a tàmbalee daanele fa nga war a daanele li ci ëppaat solo it mooy day mel ni ñaari xasida yu